ba tey soxna Bintu Ndiaye ñu am yeneen laaj yu ñu doon laaj ci xasida yi yoo xam ni comme dañ lay gis yenn saa yi ngay am bayit yoo xam ne da nga koy tari duñ la laaj sax nga tari waaye dañoo amoon yéene laaj la ci yéen ci bayit yi comme laaj la bayit nangam fan la bokk bu fekkee duñu ko mën a wax ci yéen ci xasida yi nga xam ne gis nañ yenn saa yi nga min ko lool lu ci mel ni baaha bi yàllaahu alkiraam alxurra wa bi baqaa iya nabi sarra fan la ban xasida la bokk waaw kumba loolu moom xam naa ni siiw na waaye ba tey tontu li neex na ba tey ñu continué waat rek bayit bi nga xam ne moom la ñu wax na karaamate xatti yadi fan la bokk fii xidmati googu waaw ba tey amatul bokk léegi madatali madal man laaya faa xale yi cheyem jottali bi lax faa fan la bokk jërëjëf léegi loxo minal xawaari maalam yi li saabiqi fu mu bokk waaw ba tey foofu la bokk léegi yasir lahum bihi allati tahassara jërëjëf wa yusufin wa bi saaqan wa xayrihim moo fu mu bokk waaw kumba muhammadinil munji dawaaman xadimuhu mahal ali wala saabi nihmal mutaawihu waaw kumba waaw fa la bokk de malak bi rabbi moo jëlal yem ni fu mu bokk waaw muxaddamatul am daal bokk macha allah soxna Bintu Ndiaye yow day macha allah yow man day wax dëgg yàlla gis naa soxna sax yu mokkal waaye nii nga xam ne dañ lay laaj biir rek nga tëb ni mel ne alxuraan koo xam ne bu ñu la laaj ne su mun nangam fu mu bokk nga wax macha allah loolu am na solo léegi baytu dallaa alayhi al-ulamaa fu mu bokk dallaa alayhi al-ulamaa wal awliyaa man laa yazaalu quwwati wa awliyaa xasidati faaxat xasaa'idal kiraam wala taxaw waaw comme xam naa am na si yoo xam ne su ma àggalewul day xaw a compliqué yow de wax dëgg yàlla macha allah xas day am na loo ci xam léegi baytu lu ci mel ni nu tuddee sax waaye damay fàtte bayit waaye am na bayit boo xam ni woo bi kitaabati rabbi gi ma doon wax sànq fan la bokk. kulla mutaalihin wala kullu. كل متعلم وتردد بكلامه وبالإشارة إن مريدا يطلب الإنارة kumba waay yow de man de fi mu toll nii moom xam naa ne moom ñëw maa wax sax maa la gën a mën xas de ndax yow man li may wax ni leer na ma naa yaa ma ko gën a xam damay bañ ba wax dugg foofu xam ne man xaw ma ko sax nga far corrigé ma loolu lay bañ waaye ku dégg li ngay tontu xam ni xas de am nga loo xam mbir nga ko ci wax dëgg yàlla na sama borom gën laa may xam-xam gën a defar xel mi ba xas na góor bëgg a bokkal rek nga mokkal ko ci dara Cheikhul Khadim suñu xool sedd na lool kontaan nañ yàlla sama borom gën laa wéral bàyyi la fi ñu yàgg laa gis nga nekk ci jàmm ak mbokk taalibe yëpp jërëjëf suñu xool sedd na asalaamaaleykum wa rahmatullah